Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaar bu baax ñu ngi fii ci dëkk bu tëdd dëkku Cheikh Ismaila Diouf Nouroullah muy Daaru Salaam Kër Madiop Séeréer ñu nekk fii tey ci jumaayam bu mag bi nga xamante ne moo nekk ci Daaru Salaam ñu war a ànd ak ki nga xamante ne mooy oustaz Moustapha Faye moom muy taxawal li nga xamante ne mooy wàcce kaamil bi xamante ne moom la ñuy def fii ci weeru koor gi xamante ne depuis weeru koor bi mu teroo ba léegi ñoom ñu ngi ci wàcce kaamil bi fii ci jumaay bu mag bi nga xamante ne moo nekk fii ci Daaru Salaam wan xam naa dañ koy bàyyi ak yéen bu ko defee mu mën leen a expliquer li nga xamante ne noonu la ñuy taxawalee kaamil yi depuis weeru koor bi mu teroo ak léegi man sëñ Moustapha mën ngaa wax ni nga xamante ne nan ngeen di taxawalee maanaam kaamil yi waaw ci weeru koor gi waaw. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din wa baad bokki julit yi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam di ko siyaara bu baax a baax ci bés bu tedd bi di weer wu tedd bi nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak noo ngi fii ci jumaa ji jumaa yu Cheikh Ismaila Diouf pàkk bu tedd pàkk bu sell nga xam ne diiru mbooleem weeru koor gi rek bu ñu julee takkusaan fii la ñuy nekk di jàng alquran karim téere bu tedd bi di ko jàng ba 6 heures jot foofu lañ noonu lañ ko dëkkee bet bu set noo ngi leen di siyaare bu baax tey ñaan yàlla li nga xamante ne moom lañ fiy jàng yàlla tasaare ko ci mbooleem Sénégal tasaare ko ci mbooleem réewi jullit yi yàlla nangul nu ko di ñaanal mboolem xalifa yi nga xamante ne ñoo ne ci réew mi yàlla defal leen tawfiix taxaw dëgëral seenu taxawaay te guddal seenu fan may leen wér di siyaare itam ki nga xamante ne mooy sunu yaakaar di sunu wasila di Cheikh Ismaila Diouf Nouroullahi yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér ba lii nga xamante ne moom lay liggéey ci lislaam bi mu mottal ko ba mu àgg foo xamante ne sax kawe na njortam noo ngi koy sant bu baax a baax ndax gis nañu taxawaay gi liggéey bi rëy na lool nii ñu koy defe nii noonu lañ koy defee ci dëkkam bu tedd ba di Daaru Rahman nga xam ne weeru koor gi yëpp nii lañ koy defee bu ngoonee itam sunu sëriñ su tedd si nga xamante ñoo fi ne ñooy jiite naafila gi di naafila kaamil gi wax dëgg ci yàlla bég nañu lool kontaan nañu di ñaan yàlla taxawaay gi yàgg lool ñoo ngi siyaari mboolem mbokki jullit yi di leen balu àq te ñaan lii ñu yàgg fi lool wax dëgg ci yàlla kontaan nañu liñ fiy jàng ci alquran bet bu set danañ fi jàng ay limi alquran yu bëree bëri te bokk la sax kaamil yi nga xamante ne kenn ku nekk yaa ko sasoo ci sa kër loolu moom mi ngi fi te yàlla na yàlla def kaamil yooyu ñaata lim ngeen di jàng fii lim yi ñuy jàng fii nag aput maanaam léeg-léeg ñu mën a jàng ñaar léeg-léeg ñu mën a jàng benn waaye liñ fiy jàng am na ñoo xam ne sax bet bu set dinañu jàng kaamil ci seen bopp ñoom ci seen bopp kon loolu itam mënuñoo wax ne lim bi nii la toll waaye bet bu set daal ay lim yu bari lañ ko fi jàng kon loolu mooy li nga xamante ne moo nekk fii ci jumaa ji noo ngi leen di siyaare te di leen balu ak yàlla yàggal seen taxawaay yéen itam li ngeen bëgg ci seen liggéey gi yàlla defal leen ko kon loolu rek laa amoon loo xamante ne dinaa ko ci sànni. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. am na solo nag ndax weeru koor gi lan ngay wax si weeru koor gi ak li nga xamante noonu la ko taalibe yi war a taxawee. waaw weeru koor bi moom dafa mel ni li yàlla waxoon ne kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala lasina min qablikum laallakum tattaqoon googu dafa mel ni am na ndax ñu ngi dimbalante ci seen i kéemtalaayu kattan ci taawun boo xam ne moo ci war. kenn ku ne kootane yaa ngi koy dimbale kenn ku ci ne itam yaa ngi taxawu weer wi di ko sellal li nga xamante ne noonu nga ko war a defee kon yaakaar naa daal ne weer wi moom taalibe yëpp gis nañu ne kenn ku ci ne xam na sa taxawaay yar nanu ba nu gën a kii ndax boo gisee jeetaay gi rek nga xam ne mag ak ndaw ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo di jàng alxuraan te noonu lañ ci dëkk bet bu set kon yaakaar naa loolu moom weer wi moom mel na ni taalibe yi xam nañu ko xam na ne lañ mooy njëriñ bi xam nañu ni itam koor moom li ci yonent bi waxoon rek alayhi salaatu wasalaam moo ci am kon na ngeen woor te wér loola moom dégg nañu ko bu baax ñëpp a ngi woor yàlla defal koor goo xamante ne koor gu ñu nangu la. amiin waaw alhamdulilah waaw kon xam naa mbokk yi ñoom
ñu ngi fii nag ci jumaa yi si Ismaïla Diouf nga xam ne kon dégg ngeen ko ni ko jëwriñ bi waxee xamante ne depuis weeru koor yi ba léegi ñoom dañuy taxawal li nga xamante ne mooy kaamil bi xamante ne mooy dëkk bu sel bi nga xamante ne mooy dëkku Cheikh Ismaïla Diouf kon yéen ñi nga xamante ne ngeen di suivre page bi ci Nour Light TV dañ fay ñëwoon tey jëral leen li nga xamante ne mooy ni nga xamante noonu la ñuy taxawalee wàcce kaamil yi ngeen gis mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp tey di wàccee kaamil nga xam ne ni lañ ko defee ci weeru koor gi yëpp xamante ne bi bëgg weeru koor gi teroo ba léegi ñoom ni lañ koy defee chaque takkusaan bu ngeen julee takkusaan ba pare ci ngeen di taxawal li nga xam ne mooy wàcce kaamil bi ba 6 heures jotee ak sa waaw kon loolu nekk lu am solo xam ne kon ba 6 heures jotee rek ñoom dañuy commencé li nga xamante ne mooy wàcce kaamil bi loolu nekk lu am solo kon mbokk yi ngeen xam ne kon Cheikh Ismaïla Diouf li muy béy ci lislaam kon wax dëgg yàlla waa dëkk bi firnde nañ ko ndax taalibe yëpp ñooy taxawu tey di jàng kaamil ci jumaa ju tedd fi kon loolu nekk lu am solo kon ñu ngi ñaanal Cheikh Ismaïla Diouf mu yàgg fi loolu ànd ak wér di ko ñaanal mboolem ñi nga xamante ñoo taxawu kaamil bi yëpp yàlla na barke alxuraan topp leen ci barke Cheikh Ismaïla Diouf Nourou la kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax xam naa nga mën a tàggatoo mën a sant waa Nour Light TV xamante ne ñooy liggéeyal sëñ bi ci internet bi waaw Nour Light TV waaw. sëñ bi ñoo ngi lay jaajëf bu baax lii nga def kontaan nañ ci ndax yaa ngi liggéeyal lislaam ndax lii moom ku di jullit rek boo ko gisee da nga xam ne lislaam bi moom ñi ngi ci li leen war ñi ngi ci jaamu yàlla ñi ngi ci dimbalante ñi ngi ci jàng alquran bu baax seen kéem tolluwaay ko te noo ngi ñaanal mboolem jullit yi yàlla nangul leen seen koor guddal leen seen fan guddal seen fan jey Seydina Muhammad Cheikh Ismaïla Diouf itam yàlla na ko fi yàlla yàggal lool ba lii muy liggéey rek mu ak foo xamante ne kawe na njortam jey Seydina Muhammad barke Xaadimu Rasuul asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
mbokk yi kon mbooloo mi ngeen gisoon noonu yëpp ñoom ñi nga xamante ne ñooy taxawal li nga xamante ne mooy wàcc kaamil bi ci weeru koor gi ci dëkku Cheikh Ismaïla Diouf muy ci biir jumaa ji xamante ne depuis bu weeru koor gi teeroogoon ñoom ñii lañ koy jàppee saa su ne ñu wàcc ci benn kaamil wala ñaari kaamil ci jumaa ji ak bokkul ak kaamil yi nga xamante ne moom la ñuy wàccee ci biir kër yi loolu nekk dafa am solo mbooloo mi ngeen gisul noonu yëpp ñoo ñi nga xamante ne ñooy taxawal li nga xamante ne mooy wàcce kaamil yi kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax rek di leen siyaar di ñaanal Cheikh Ismaïla Diouf suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér lii am na solo lool macha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah